أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام أشفي صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu nu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi seexuna si ahmad bamba xaada lahu llahu maxtaara lahu ñu ngi ñaanal si amadul muntaxaa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb Fall waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moom borom Daarul Muxti mbokk yi duñ dañ mukk di ñaanal jullit yépp ak taalib yépp fu mën a ne ci kaw suuf suñu borom defal leen jàmm ak xéewal mbokk yi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi ci téere bu am solo bii nga xam ne mooy Nahjul Qadaa il Haaj tey nag ñu fas yéene toll ci sunu fukkeelu bind ak ñaar fii lañ fas yéene tàmbalee wala tukassiri bul baril iltifaata geesu min xayri xaajatin ci li dul aajo fa innahu naka moom min alaamati jahli bokk na ci màndargam réer waxat xaala wax na allahu yàlla subhaanahu wa taala kawe na xul waxal lil mu'miniina ñeel way gëm ñi yaxuudu ñuy damm min absaarihim ci seenub gis wa asaara junjuna ilayhi jëm ci moom bi xawlihi ci waxam ji wala takun bul nekk mu kassiral tifaati di aji bari ab geesu min xayri xaajatin ci lu dul aajo ilal jihaati jëm ci wet yi fa innahu naka moom yabin dana bir wala dana feeñ alaamatul jahli di màndargam réer wa fi kitaabillaahi nekk na ci téereb yàlla bi xul waxal lil muuminiina ñeel way gëm ñi fa kun nekkal moom tasilan di aji topp li amri sil wara ñeel ndigalul borom mbindéef yi is ngir jaa a dikk na fil xadis ci addis ana rajula naka waaja waxaala wax na xidaman bu yàgg saayirun ab waykat wa innaka naka yow fala takun bul nekk dëhëran diirub jamono mujj lan di aji wëndeelu tarfaka wala di aji wëndeel tarfaka sab gis yaani dana jublu an naka yow waajibun aji war la aleyka ci yow an tam tasila ngay topp maa la nga xam ni amaraka digal na la bii ci moom rabb ko sa borom min raddil basari ci damub sab gis li anna fil addis yi ngir nekk na ci addis ni ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla doole tëdd nga allahu yàlla subhaanahu wa taala kawe na alay ci moom wasallama te mu doole ko wóolu xaala wax na ni inna rajula naka waa ji la yanduru dana xool nasratan ab xool yan xulu bopp dana yàqu bihaa ca moom xalbuhu xolam ba kama yan xulu ni ko muy yàqoo al adibu der ba fi dibaaxi ca sibij ga mooy fa ñu wullee der ya laa yan fa'u du jariñ bihi ci moom abada faw waxaala wax na assaa'iru waykat ba wa innaka naka yow in arsalta ndeem boyal nga tarfaka sab gis raidan muy aji wëreelu li xalbika ñeel sab xol yowman ab bis atbaaka mu sonal la almanasiru xool ba wala gis ba raayta da nga gis ëllësi la nga xam ni laa anta déet yow xaadiru ngay aji attan kulluhu léppam alay ci moom wala anta déet yow saabiru ngay aji muñ an baxdihi wales léppam waxaala wax na aaxiru keneen laysa sujaaw déet jàmbaar ëllësi muy ka nga xam ni yax mi day aar fawaarisuhu ay gawaram yowma tiaani bisub dabante ba wala bisub xeex ba bisub dabante ba isaamaal xar bu ndéem xare ba tastaqilu dana tàkk làkkin man
waaye ka nga xam ne xadda damm na tarfan ab gis aw sana wala mu lem xadaman ay ndëggoom anil maasi walis mooy ya fa saaka kookee alfaarisu mooy gawar ga albataru mooy jàmbaar ja. mbokk yi kon loolu li ngay dégg ci wax ji mooy bul bari looy geestu ci lu dul aajo, ndax nee na bari looy geestu te amoo ci benn aajo loolu ku koy def dees na la limaale ne yow kat am nga màndargam réer mu nekk ci yow, loolu màndargam réer la. sunu boroom it subhaanahu wa taala wax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci alquran ne ko waxal jullit ñi ñuy damm seenub gis. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nit dana xool boo xam ni ab xolam dana ca yàqoo ba mel ni ab der buñ ko dugalee ca fañ koy wullee ni muy yàqoo, nee na xol ba dina xool ba bët yi dina xool boo xam ni xol ba dana ca yàqoo gu raw ni der boobu di yàqoo ca buñ ko dugalee ca fañ koy wullee, mooy fan koy fexe ba mu doon der buñ mën a jëfandikoo. mu daan ne am na waykat bu wax ni boo dee xool lu bari xool dana la mas a sonal, ndax da nga xool loo xam ni doo ko mën a am, waaye ñàkk am gi nga ko ñàkk am lam lay jural it mooy doo ko mën a muñ. kon am nga ñaari problème, doo ko mën a am waaye doo ko mën a muñ, kon faaw nga jéem a dem wuti ko. loola doon bàkkaar boo xam ne bu doy waar lay doon bokk yi. mu wax ba tey ne am na ko wax ni kiy aar boppam ak ñi mu àndal ci xare du jàmbaar, waaye jàmbaar dëgg mooy kiy téye ay bëtam ak i tànkam ba duñ jëm ci lu neexul sunu borom subhaanahu wa taala, kon kooku mooy jàmbaar. faasal lazina fazu ala siyam sharin bi ukhliqa babun lil iyam faasal lazina fazu ala siyam sharin bi ukhliqa babun lil iyam yarawna afdala futurin fil khubur wa fil qiyamati min al mughni al kabir